morceau yu dëgër bu ñu ñëwee soirée 7 morceaux lañ lay woyal morceau bu ne ñu defal la ko 30 minutes après soirée bi jeex nit ñi dagg seen ay 10 000 seen 20 000 seen table 100 000 après ñibbi seen kër yi neexul ci xol moo tax man leen bu leen sori xool leen Youssou Ndour bu ngeen bëggee xam fi ngeen mujjee ak seen carrière. l'idole de tous les artistes moom moo nekk xam mooy Youssou Ndour alors buñ paree si li nga xamee ni mooy contenu bi xam am na si mais tamit si la forme am na ay polémique yu bëri bu mu paree si loolu. dugg si Wally Ballago Seck dañ ko invité wuñ ko coow li bëri si na nga gisee tamit coow li waaye avant coow li sax na nga gisee maanaam ñu Wally Ballago Seck si kaw seen ki nga xam ne mooy Youssou Ndour. lu normal la Youssou papay Wally la Thione Seck ak Youssou Ndour la woon Wally tey bu ñëwee ba ñëw fekk Youssou Ndour ci kaw scène mu yëg ci kaw scène bu wayandoog moom c'est tout à fait normal et puis defal ko surprise parce que boo xoolee Wally li mu dugg see da ngay xam ne dafa defal papaam surprise parce que da doon dem Pout jaar fa musul ñëw Grand Bal Youssou Ndour pour la première fois mu ne xaaral ma dem defal sama papa Youssou Ndour surprise te avant cela Youssou ak Wally gisante nañu ci période tabaski bi waxtaan nañ ñoom ñaar donc dafa loo xam ne nit ñi duñ koy yëg duñ koy comprendre xëy na bu fësee lañ koy comprendre mais ñun ñi nga xamante ne ñu ngi yëg yenn nii ñu ngi gis yenn nii Youssou ak Wally dafa am loo xamante ne yàlla moo leen boole ci benn côté bi mooy que xam na ne kii sama doom la man ak papaam la woon Wally xam na ne kii mook sama papa la woon donc doom rek laa mën a nekk moo tax mu ne xaaral ma ne defal sama papa surprise y a rien de spécial ci loolu peut-être dañ koy faral di gis lu bëri biñ ko mujjee gis c'était au King Fahd suma juumul mooy Wally doon tëgg benn mariage boo xamante ne Youssou Ndour il était présent jóge aéroport voyage ñëw ci mariage bi fekkee ko mu ñëw bi mu woyee ba yaramam daw ci Wally li mu doon expliqué jamono boobu coow li bëri mu ne xaaral ma ñëw yéeg sargal sama doom wax ko li ma xamante ne moom laa xam ne ko yow star nga et c'était la première fois ñu dégg Youssou Ndour taxaw ci kaw scène jàkkaarloog waykat ne ko star nga waaye parce que ñëpp xam nañu Youssou mooy star bi. Youssou Ndour mooy star donc bu la waxee star nga ça veut dire am nga loo liggéey ci musique bi et puis yaa ngi ci yoon et puis Wally c'est une star il faut le dire quand même. maintenant loolu lan moo créé maanaam polémique bu si am que Wally Seck woy bi répété wu ko te Youssou Ndour ko répété wul doo ñëw podium moom doo ñëw si kaw scène am Wally Seck maanaam bu woy bi daf si am benn problème boo xam ne am na si maanaam ni ko waxee sax dafa dégamé alors lan moo indi coono yëpp te pourtant waaye si ab information yi am bu muy ñëw woon pour woy mais dafa ñëwoon juste pour sargal ki nga xam ne mooy papa. loolu indi loolu xam nga bu fekkee da nga ñëwoon juste pour sargal doo way c'est-à-dire Wally dafa ñëw ci kaw scène Youssou Ndour am mbégte boo xamante ne fekk si na papaam lu sénégalais xëy na doon yaakaar du mës a am mu def ko mu jàkkaarloo papa ji boo xoolee Wally ci kanam nga xam ne kii dafa kontaan tey donc répété wul balance wul dafa ñëw defal ko surprise te Youssou comme ni ñuy wax ñu ci bëri tey balaa nga yëg ci kaw seenam faw nga def balance ak moom faw nga ñëw xam ci ban morceau nga yéegee mais Sidi Diop musul balance ak Youssou Ndour. Ah bon Sidi musul balance. attends gars yi dañu waxoon naan Sidi dafa balance de. voilà man maa la koy wax Sidi musul balance ak Youssou Ndour Sidi day toog këram. sentir na war naa dem mu dem ñu ne ko sa doom Sidi ngi fi mu leen jox leen ko micro Sidi mosul balance ak Youssou Ndour. mais est-ce que foofu li ma bëgg wax mooy Sidi mosul balance ak ki nga xam ne mooy am benn polémique amul si woy bi Wally tamit balanceul mais bu ñëwee naan Wally dafa dégamé est-ce que da nga bëgg jàpp ne peut-être Sidi du préparé mun na woy fu ko neexee mais bokkul ak Wally. non Wally dégamé wul. ah bon c'est-à-dire dafa fekk ci benn morceau boo xamante ne. mooy morceau bi nga xamante ne Youssou Ndour je pense bi mu koy génneeli am na léegi 7 ans 8 ans xëy na peut-être paroles yi la jàppul te bëggoon na way morceau bi c'est-à-dire bëggoon na participer ndax li Youssou Ndour di way loolu Wally doon way Youssou jàkkaarloo moom ñu koy joxante mais du benn bu mu dégaamee et puis ñëwul woon pour way wax na ko. dama fi jaaroon rek la wax. est-ce que kon day firndeel ni comme lu Boucher Ketchup bu wax que Wally si maanaam orchestre am rek la mën a way boo ko yóbboo feneen du way. non loolu man gisuma loolu. non loolu moom Wally waykat la sa waay Wally c'est un bon chanteur Wally ñaata yoon la dem ci soirée nit way def na ko Momo Dieng ñaari yoon def na ko Grand Théâtre Momo Dieng def na ko Viviane def na ko ñeneen ak ñeneen def Momo Dieng fekk si na Wally ci Cissesse def na ko Sidi Diop donc pour man am yoo xam ne waxu showbiz la rek Wally c'est un bon chanteur Wally fexe na ba moom voix am nekk une voix universelle muy mën a way ci morceau yi mu bëgg way yëpp ñaata diwa la def
ñaata duo la def. bëri na Jason Derulo. Chris Brown. Mia Guissé. Amadeus. Jeba keneen ak keneen. te am na bu muy waajaat nii. loolu musique am la du musique am. Diaw Diop. loolu du musique am. Sidiki Diaba loolu du musique am. donc fexe na ba moom essayé na toutes sortes de musique bu mën a tegu ci kaw musique yooyu mais am yoo xamante ne moom ay show bi pour neexal la Boucher day neexal rek. showbiz la rek waaw. alors na nga gisee tamit pour ñu tëj rek Mia Guissé kenn dootu ko présenté si wàllu Sénégal fu mu toll nii mu nga wax si femme moom moo nekk au devant de la scène moo tax fu mu toll nii sax ñu daal di koy boole si les révélations de l'année waxuma la Sénégal mais si Afrique mais na nga gisee maanaam solinam si critiques yi nga xam ne ni am na si ba Jamra jóg tamit fu mu toll nii di dal si kawam est-ce que jàpp nga artistiquement parlant c'est normal wala dafa war a xoolaat li nga xam ne moo nekk ay bon moom tontu na ci je pense parce que nee na dafa am personne ak personnage comme li ñuy waxal artiste comédien yi bu nekkee ci kaw scène kooku personnage bi la bu nekkee këram du sol loolu personne la moom la style am la moom moo ko bëgg a defee noonu xëy na aussi moom moo xam la moo tax ma koy def. est-ce que tu es d'accord kon ça veut dire que. bon xam nga tey man sama d'accord sama ñàkk d'accord mënul tax mu bàyyi du changer tey ma d'accord mu solo noonu ma ñàkk d'accord mënul changer dara ci Mia Guissé ni mu bëgg a defee carrière am moom. xam nga avant polémique bi am na bu fi njëkkoon am mooy clip boobu mu defee woon je pense à Côte d'Ivoire bañ ma ci laajee. dama leen ne kii c'est notre star. tey dafa am benn style boo xam daf ko indi imposé ko parce que dañu doon dagg benn teaser wane ko ñu wane benn partie boobu alors que ci clip boo xoolee loolu benn affaire bu gàtt woon ci clip bi maintenant lii aussi tenue bu mu sol la dem na ci kaw scène la ko wooyee fekk ñu ko ci mbedd mu sol ko donc bon damay jàpp ne moom yëg-yëgam la rek parce que nit aussi li mu yëg rek lay sol yëg na ko ba sol ko xam na ne jigéen la fii ak 10 ans fii ak 15 ans day nekk mag am na ay doom yoo xam ne dañu war a màgg donc moom mooy xool rek. on a compris merci beaucoup Didier. kontaan naa di leen gërëm bu baax a baax. merci alhamdulilah. alors yan témoignage tey ngay def si nga xam ne moo nekk Mamy yi ñaan ngeen bokk fi yéen liggéeyee waaye te mu doon sa mag. waa nit ku baax la Mamy Samb moom je pense que elle n'est plus à présenter nit ku baax la nit ku yaatu xol la nit ku yaatu dënn la buñ ko mën a waxee noonu elle est sans façon elle est entière joviale am benn joie de vivre boo xamante ne je pense que da lay contaminer sax boo nekkee ak moom ci reetaanam waaye ci dalam aussi nit la koo xamante ne en tout cas man je l'admire parce que nitu kese la ni mu mel noonu la mel donc c'est normal alors bu xewlee ñun ñëpp ñu bàyyi suñu ay yitte ñëw. alors mu dugg ci mariage li nga xam ne waxoon nañu ko léegi nga daal di bunt bi tey ba amoon yenn je dis conseil laa ko mën a tuddee xam laa ko mën a tuddee nga koy wax. est-ce que man mën naa ko conseiller. si biir moom lu mu nekk sama yaa si jiitu. waaw mais bon Mamy moom je pense que ni mu mel rek bu ko sëyee problème du am. ni mu mel rek bu ko sëyee dina am ndam. parce que nit ku dëggu la nit ku entière la ni ma ko waxee léegi. te booy sëy yooyu rek lañ lay wax donc elle n'a qu'à continuer d'être comme elle est. borom bi suturaal ko sàmmal ko sëyam bi jubóole ko ak borom këram waaye may ko njaboot bu baax kenn. alors si wàllu liggéeyam gis nañ ko mu pertinent trop à chaque fois bu génnee Sénégal yëpp aussi kontaan. oui loolu moom je pense que nekkatul information parce que nit ñi moom dofuñu yaakaar naa bu ngeen leen di wax dëgg wala ngeen leen di wax loo xamante ne mën nañ ci jàngee xam-xam booy wax dañ lay bàyyi xel bu baax a baax di la déglu et c'est le cas de Mamy Samb Mamy dafa neex sur revue de presse je pense que elle le fait à sa façon di nga ko bëgg a déglu non seulement pour dégg information mais elle te divertit aussi donc voilà Mamy c'est Mamy donc nit la koo xamante ni daal elle a son style elle a sa façon de faire donc mi ngi liggéeyam di bay waaram actualité bu jug di nga gis ni que mi ngi ciy wax mi ak akulay taalaam te loolu dafa important ci surtout ci milieu bi nga xam ne ci la ñu nekk. d'accord am nan nga koy ñaanal. sëy bu barkeel njaboot gu barkeel borom bi bàyyi kaak borom këram comme ni ma ko waxee léegi mu am ci njaboot gu barkeel kenn bañ a xaj seen diggante. d'accord alors dinañ waxtaan li nga xam ne moo nekk actualité parce que fu mu toll nii gis nañ mën nañ wax ci patriote yi coow li ko xaw na ko commencé tuuti Azoura parce que démb gis nañ ko mu daal di génn wax si wax si rek mais Salma ba ki démb dañuy mariage. waaw d'accord dañuy mariage waxuñu daraay actualité. d'accord mais ba ki démb rek ñun dañuy mariage tey. mais collectif bi nañ doon mariage de. waaw danga may baal rek. doo si wax dara. déedéet ñaanal leen sama mag ji sëy bu baax kenn moo ñu fi andi tey. mais lan mooy seen secret sans limite voilà. sant yàlla. waaw ginnaaw bee tàng jër. noonu baax ñëpp a ciy topp. tëj. yaa tëjoon buntu bi moo indi buntu bi. génn leen ci li ngeen ne lu ngeen tëgg rax ci borom tey dañuy mariage génn leen ci loolu. Mamy koor fu ngeen koy
waaw léegi rek mu daal di ciy topp. fu mu toll moom ngeen sepp teg ne. non lu jot rek day yomb. dara jarul yàkkamti. ak kayitam tamit Ngoné moom tu day mel le 11 de quoi. Ngoné le 11 ay sa Salma Ngoné moom ku leen xam. ñu naan moom ay jumel lañ. yaa ngi waaj le 11. bu baax. léegi gaaw leen kii day romb. bu baax. d'accord kon rendez-vous le 11 incha allah. waaw incha allah. merci beaucoup jaajëf.